mbokk yu baax yi safoo di seetaan chaîne bi di Le Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne Le Message TV rawatina seen jotaayu càmbar bi ngeen di faral di ànd ak ñun saa su nekk ñu nuyuwaat leen ziar leen moo xam ni suivre Le Message yi ñëpp ci biir réew mi wala ñi nga xam ne dinañ koy topp ci biti réew ñu dellu si waat ci seen jotaayu càmbar tey nag ñu bëggoon andi benn point boo nga xam ni dafay am solo tuuti ñu joxe ci suñuy xalaat en même temps joxe ci suñuy jànget te mooy di dellu ci parti PUR ak coalition bi nga xam ni moo tudd sàmm sa kàddu ndax bu ñu seetloo ci ñenn ñi dañu gis ni àndu PUR ci biir coalition bi vraiment dafa nekk loo nga xam ni daf leen a jaaxal ba ñenn ñi sax ñoom dañoo tiitare ni ñi nga xam ni ñoo àndoon démb di xeex ki nga xam ni moom mooy waa Benno ñoom ñoo wëlbatikuwaat àndaat ak waa Benno ma jàpp ni loolu pour man njuumte la ndax li tax mu nekk njuumte mooy ku xool parti PUR muy parti bi nga xam ne mooy parti de l'unité et du rassemblement ku ne xam na ni fi mu toll ci wàllu politique dañ koy soxla dañuy daw di ko wut si nit ñi ñooy gis seen bopp ci biir parti PUR mais du parti PUR moom mooy daw di fekki kenn ndax boo xoolee même biir coalition bi boo xoolee ñi ci gën bari te nekk ci biir ku ne xam na ni PUR dawul wuti leen mais ñoom ñoo daw pour wuti PUR ma expliqué ndax boo seetloo bu fekkee ni yow ñi nga doon àndal démb ak bërki démb pour di leen xeexle di leen défendre di leen soutenir mais ñooñu ñoo wëlbatiku wan la ginnaaw ci côté mais kon àndaat ak ñi nga xam ni démb ak bërki démb doon nga leen xeex mais kon kay loolu du mat a wax ndax comme ki nga servir doon ko xeexle doon ko jàppale moom moo wëlbatiku wan la ginnaaw mais boo waxee ci loolu kon war ngaa wax ci ki nga xam ni démb ak bërki démb même bu fekkante ni yow ci sa analyse da nga wax ni dañu ko doon xeex démb ak bërki démb mais kon kooku noonu kenn rafetluwul nga àndaat ak moom mais fi ñuy juume pour man ci yenn analyse yi mooy lan xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa résumé dundu nit moo xam lu aju ci wàllu àddunaam la wala loo nga xam ni dafa aju surtout ci wàllu alaxiraam yonent bi dafa wax ni ahbib xabibaka hawnan ma ndax asa ay yakuna baridaka yawman ma wa abxid baridaka yawman ma ndax asa ay yakuna xabibaka yawman ma te mooy li yonent bi résumé ci benn passage wax ni nit même su fekkee da nga koy bëgg mu ni na nga ko bëgg ndànk ndax bis mën naa ñëw mu nekk sa ennemi loolu ñi PUR doon défendre démb ak bërki démb mais ñoom moom loolu mais baatu wa abxit baridaka yawman ma asa ay yakuna xabibaka yawman ma te mooy dafa wax ni même su fekkee da ngay bañ ndànk booy bañ mu ni bañal ndànk ñu ni ko lu tax mu ni ndaxte ki nga noonu tey bis mën naa ñëw mu wëlbatiku nekk sa soppe donte bu fekkee ci base politique kenn du fi tudd ay baatu noon ak baatu soppe ndax ñenn ñi tamit aussi li tax seen analyse di gàtt parfois ci wàllu politique dañu xamul ni politique bokk objectif la bokk cadre la
bokk jubluwaay la bokk ay intérêt yu ñuy défendre la xam nga ki nga xam ni dëgg la démb ak bërki démb gisoon nañ la yow ak moom ngeen nekk ay alliés ci wàllu politique mais dafa fekk ni booba da ngeen bokk ay objectif bokk lu ngeen di défendre bokk ay gëm-gëm bokk même lu ngeen di xeexandoo mais suñu demee ba nga xam ni loolu noonu nekkatul ci yéen ñaar ñëpp wala nekkatul ci kenn ki mais ku nekk kon jël sa yoonu bopp mais loolu kenn du ko tere li nga dul comprendre nag mooy lan mooy duma ànd ak yow te duma bàyyi aussi tamit yow nga ànd ak keneen te dafay mel ni loolu moo bëgg a dal yenn parti yi nga xam ni mais ñoom lu pire àndaloon te àndaatul ak ñoom élection législative yi nag man li ma ciy faral di wax rek laa ci wax seen nga bari na ko nga xam ni amoon na benn majorité bi amoon benn mbooloo bi ci avant élection présidentielle yi di ñëw mën nañoo trompé wu bu baax ñooñu su fekkante ni jàpp nañ ne aussi li ñu amoon mais lu ko ëpp moom la ñuy amaat même ci élection législative yi parce que diggante bi mais yu bari jaar na fi en même temps ay changement yu bari aussi tamit am na fi mais xam nga aussi parti PUR ñenn ñi sax dinañu faral di wax ni warul woon a dugg ci ay coalition dafa waroon dem ak boppam mais ñu xamal leen ni leen du PUR moom moo dem fekki ji parti yooyu pour di coalier ak ñoom mais parti yi ñoom ñoo fekk si PUR pour bëgg ànd ak moom mais ma jàpp ni nag ki ñëw pour ni dafa bëgg ànd ak yow mais ubbil ko parti yi ba xam fan lay mujj ak yow ba xam lan la bëgg ndax yaakaar naa ni parti PUR li ma koy faral di wax fi mu jaar ci wàllu politique ba agsi fii ni nekkatul parti boo nga xamante ni mais ku jug da nga koy utiliser wala aussi tamit ku jug déjà da nga koy jariñoo wala déjà ku jug mën nga ko tromper seen nga loolu noonu jeex na xëy na histoire politique moom moo ko andi woon jamono bi ñu toll nag daf di jamono boo nga xam ni parti PUR mais parti la boo nga xam ni ku ànd ak moom mu dem ak boppam mais ku àndul ak moom tamit mu dem ak boppam parce que ñi ànd ak moom ñoom mais dama gis ni suñu gisul woon seen intérêt ci biir PUR mais duñu ànd ak moom suñu waxantee dëgg rek te dëgg di dëgg kon problème bi nekkul ci PUR dafa àndoon ak bennoo wala PUR daf doon xeex bennoo démb ak bërki démb wala PUR dafa àndoo woon ak Pastef démb ak bërki démb mais problème bi moo ngi ci ku ci nekk yan objectif mais moom ngay défendre kon ànd ak nit ki ba ci yàgg mais ngeen séparé wu bu fekkente ni ay raison moo tax politique aussi tamit moo ko lal mais loolu kenn sañu ci sànni xeer kenn loolu kon man jàpp naa ni wax bu yàqu la bi ci des mooy xëy na ñenn ñi tamit di nga leen jox raison ci ñi faral di wax ni PUR daf di parti boo nga xam ne li tax ñu gën bari ci yenn parti yi daw wuti ko bëgg a ànd ak moom ci wàllu coalition mooy ndax xam nañ ni PUR bu fekkante nit ñi tey mais 100 personnes la wala 1000 personnes lañ mën nañoo wax ni tey mooy parti boo nga xam ni ñi ànd ak moom ñëpp te gëm ko mais seeni voix PUR la ñu koy jox loolu nag mu nekk lu wuute lool ak yeneen parti yi ci des ndax yeneen parti yi ci des lu ñu am doole mais seen leader mën na joxe ordre fii mais militants yi dem def leneen lu leen neex mais loolu nag amul ci parti PUR ndax parti PUR ku ko xam ci ni mu organisé woo mën ngaa am gëm-gëm ne ni ay militants toll noonu la ay voix am di toll loolu moom yàlla def na ko kon keneen ku ñëw rek da nga ñëw pour jàpp ci te yaakaaruma ni tamit aussi ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite parti bi ku demee ni ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Sarr ku demee ni ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Youm mais ñooñu tamit mais ay kàngam lañu te ñooñu aussi kenn du leen jàngal politique te ñooñu tamit kenn mënatu leen nax te ñooñu tamit ki nga xam ne moom mooy président bu parti bi di tax mu jiital leen mais xam na ko te am na ci ñoo nga xamante ni tamit
mais sañ ñu def loo nga xam ne dañ ciy réeroo ak président du parti muy Serigne Moustapha kon pour rassurer ñi nga xamante ni ñoom xëy na analyse boobu noonu la ñu gis pour ñu xam ni parti PUR mais dafa nekkul parti boo nga xamante ni rek mais dafay dem di dugg ci ay coalition pour défendre xëy na yenn intérêt yoo nga xam ni dafa terre à terre mais par rapport que kon yeneen parti mais ñoom ñoo ñëw pour def benn coalition ak parti PUR parce que gis nañ ni seeni intérêt mais moo ngi ci biir parti PUR mu mel ni loolu rek moom lañ ci doon joxe comme ay raison. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax